asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax leen ziar di leen fàttali ne ci gannaaw defoon nañ fi benn annonce ci kanamu Serigne Hamzatul Khadim am ay bourse yoo xam ni wala boog ay demi bourse yoo xam ni dañu nu ko baaxe woon ñu doon ko yaatal ngir bëgg ñi nga xam ne yittewoo nañ ko ñëpp mën cee jot nañ nag ay appel yu bëree bëri ba ñoom ñëpp jëloon nañ seeni information ak seeni numéro téléphone ñi nga xam ne nag dama leen a inscriroon ci école bu ñuy wax institut bu ñuy wax ETA maanaam HET2A te mu am 45 filières am école bu nekk Mbacké am benn école bu nekk Mermoz ak beneen bu nekk ci VDN bi ci Dakar bi ma jébbalee liste boobu ki nga xam ne mooy responsable ba woona mbooleem ñi nga xam ne bindu woon nañ waaye nag bi moo ko mujjee jot xam naa bi ay boor le 28 29 ñi mu woowoon ñëpp jotaguñu woon présenté wu ma leen di ñaanal nag ñu dem présenté wu bu ko defee ñu daat leen di mën a wax ban date la ñuy war a ñëw mën a commencé incha allahu taala ñi nga xam ne nag dañoo bindu woon ci yeneen écoles yi comme ay Cosefort G2 école bi nag Bourguiba Liberté 6 wala bi nekk usine ñaari tali wala bi nekk wetu dalal jàmm dama timu liste bi yëpp pour mën leen a tudd ak yi nekk yenn nekk VDN bi école yooyu yëpp itam liste bi jox naa ko ki nga xam ni moom moo doon saytu mbir moomu xamal na ma ni waajal na lettre de recommandation yi ba noppi da doon négandi ko rek ministre bi signé ko waaye waxtaan naa ak moom ngir mu woo mboolem ñi nga xam ni ñi nga ci liste ba bu ko defee xamal leen ni maanaam mbir mi wax nañ ne fii ak semaine bii ñëw incha allah dana sotti kenn ku ne dana mën a jot lettre de recommandation bu ko defee mën a dem ci école ba nga xam ni fa la war a jàngee mu def formalité yi waaw loolu rek laa moom la ma doon jottali leen sant bu baax nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh